Yeah. Ni won ci fay du bay xol bi yeglu na musta wan lo teg mo fay du bay da ngay xus ba musta wan ko dul bay baba lamine dom sa naziru sobu len te ba lamine utele bay naziru mi tax ñu taxo ragal yalla par ci dossier al-akhira taxu nak ragal yalla ku ne do ñaan al-akhira modi man modi yaw modi ki modi ke munu loko expliquer do sip sax num la dikke ala ala bi ngay deg du de der bu dug lor fi lañuy labal trop jëm mu deug ak toute couleur fima jeke modi ruku ruku duguna balna fecina man lune defna tutna juli wor ba ci serxe sax defna waye ak may gis xam nga na sax nekuma man khatira khatir xamna sa mission ci dunya desna ci la dajje ak bay ci jëm cheikh abdou aziz ndaye mi tal feydu fele ci gunas medina lak na ma man de tuxuma nanu mo te moqalna moqalna salatul fatiha mu jox ma tarbiw ci digelu fardu jamiw may zikru di zikru ngay deg ñu nan da koy rendre fu ma xamne xetu abou jax liñ la ma daldi du moy walé grand place ak lepp lu xébu rek daldi koy djublu di zikru bakkar ak ma do am fat ko yu ko dekk du ndat fa yallahu nema illa medina yeah ila medina yeah okay.